Bonjour. Ah. Wow. Non, non. Bonjour. Non, non, non. Je ne sais pas si je suis là. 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 Jangul té man zé félé ba déggal ki yow sama xarit bi mbokum yaayo visitant bi ami ñay dé ngiré xamna da yegg fu jangul fu dé tubaab lañ koy lakk munaama lan lañ wax may indi lay problème tubaab bi ñew ba sama ginnaw da bëgg fi mais neex na de ñu ñen manam mu nak ndaysan mais nak yeen ñep waaj leen ñen takku ba deggal bagage bu ñen yaakaar dina ko indi bu de bo tukke xaaliss mo tax ngay dem di tukki ni bagage yep dinañ ko indi ligue rek je travaille n'est pas travail qui paye rien du tout. Waxtu am bal du tak fete du tout ni tapoté trop waya compte bi dañ ko signaler sama compte bi nañ ko signaler motax légui direct ma ci bi rek lay faral di dara bi dañ ko signaler di ngeen ma nam way ma leni gëna nam fu do dem jeli boisson aji mas di ngi duggal ay cœur am na da ko Kiera Mariama te nga dem Casablanca moy Maroc. Je ne sais pas si vous avez un c'est un peu ok, bon. Aïe, la porte, madame, si vous avez un peu de temps, si vous avez un peu de temps, si vous avez un peu de temps,
Je laisse la photo. Quoi que maman j'ai sa bonne dina len nam nak mina sama dom ji ndjay dom ci tamit mi ci bi direct bi dina len nam bu baakha bo na len nam mom man mo xanga fofu mën ci dem 3 jours 2 jours rek bu len ko baax nam quelle classe. Dali ma sol nak dali jekki ma fa mu ay baklan so ay bak. Ay baklan so. Ma sol sa. Mon bras salissé. Adjumas, t'as ramené ce qu'il y a. Adjumas, t'as ramené ce qu'il y a. Wajal len nak da ngeen préparer sen xaliss xamni nak Touba Kall li ci rew mi ta seer mang ko sétane dé xalé yi jaay lu seer yeen xalé yi jaay lu seer yépp dama né pat rek ak organiser ma excès rek rew mi da am sen kaw mo né pat ak organiser dina dem Istanbul. Mais Dubaï la djéké Dubaï dina fa def 5 jours yo xamné may tedd di noppalu 5 jours Dubaï 5 jours yo xamné may tedd di noppalu 5 jours la fay def yo xamné may tedd di noppalu suma paré dina dem Istanbul Chine lay mujjé dina dem Istanbul dem Chine yéré yomb la léne ndir dal yu yomb kay phase famille de couré ma paré xalé dañu kuñ na bagage ngeen ko non ngeen lu tax nga ne capo bi lay xaar mam jaay rek lay xaar ay ko ngeen xaar do so way wax na waxu ñu fi ne la neenañ mam jaay sa bo ma neen ah ñu ne ma jaay ko diw yop bu ñew fi lañu tok way xal ñaawna may way mënuma ci dara ñu ne ma jaay ko diw yëpp ku fi ñëw fi ngay dugg ci fi da ngay dugg ci waaye tey nga gis ak bi c'est jamal ma oppose vous pouvez vous présenter, je vous dis, sur la sortie numéro 3.
les passagers à destination. Tapatelen, signalé nañ ko tapatelen. Bu len tapaté rek duñ ko mëna dara tapatelen. Ñi ñi ñoo bon. Mu lima sol dafa yew di tax ni tap la ñu ki ko. Bu bari xamala mo neex. Mané na ñu accenté mané na ñu dama sé jamar ma opposé. C'est un dandy. C'est jamais ma épouse. Épouse. Je ne suis jamais ma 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 épouse. Je ne suis nakata ñom ko ñew da ngay dugg fi nakata dañu ñu ah ñu ko jaakatu diiw da fi lañuy dugg ñom ñepp ku ñew ba ñeen té bi ñu gis ci maam ñaar ak ñu gis ci ñom c'est jamais ma imposé ñu sama yow ñam dañuy ñuul ci ñëw nañ tok sal bé bu ñëw sal da tante dañu ñëw man la kay roulé ma daal tourner mu xol sama loxo yi xol sama famme xol sama xap xapay gisul daraay lo xamne ciere la gisul daraay lo xamne rew la mune non mi si blanc commencé nga yabara commencé nga yabara te genn guñ ay dem ki ne commencé na bay ciere bi dajale set wé mune ñaw mune ñaw international passengers to Dubai on Emirates flight. We hope you have a good day to be in the flight. Dubai, come on, come on. To all passengers. No, c'est pas grave. We hope you have a good day. Mais nous ne sommes pas nous qui, voilà ce qui est là. F, voilà. Mënuma ci dara de dama ñëw ñu ne ma maam jaay sa bon yow yaay maam jaay sa bon ñu ne sa té bi ni la mel mënu leen ni la mel ñu ne jaay ca tuddu ku ñëw da ngay dugg fi waaye yow ni nga mel ni ñi meluñu ko di yow nag yaa mën yàpp doole ma ne leen ñoom buñ ci bu ñu xeexul lu ma ci mën bu ñu xeesul lu ma ci mën xeesuñu de ñu ne ah ñoom ñoo ko wax de dañ naa ni waa taal saal bii doy nañu waar mel ñu ma yow di nga mel ñu ma ni la mel ñu ma tourner ma tourner ñu ma defal ni sa loxo yi ñu ma quel tas on est venu pas tas ñu ma ci dafa makiyaju ma def ma dox dama tay sama tay bi dafa xfat
Ce matin, c'est très joli. Mina sama dom di yow ñangi nan ni wak di def ni ma ngi lay gis te xalé mo akke kilifa ñong koy baye mbedd mi yar ko xalé day am kilifa ñu wayo man jaay kay ma ñoo ñu ma yow ni nga am ñu ne ma fi la jaay ka tuddu yop fi lañu ci lañu ñew di lek suñu paré ñu ne ma wayo ak jaay ka tuddu ndro wo len de ah mané len wax fa deug ya ñom bu ñu ñuulé luma ci man ñu xéssolé lu ñu dugg salle de tante xéssolé do leen yam fa leena la ci escalier ñu bo ñu xéssolé ba suma ñu ci ba ni man waxe wala nga man man ni la ma ni ma li doyna wa dem lu ma ci mot ni ma ci dalal ni bu xex lu ma ci man ni dal le sa sel mom ak ka le pa wone ko je pour moi man ni la ma mom la bu ni xex lu mu ma ci dalal fou ki la meli dem na de han ki togon fi pare fou ko la fi ma tok fi ma tok mo gara an sama telephone bo xéssu lu ma ci man Ada macam apa ni? Macam ni. Siri Tawari. Siri Tawari. Yang mana? Yang tengah mah bayi. Yang mana? Tengah mah bayi. Kamu ni mana malah kelas? Ah, mo video fi ma taw. Ang dama tege direct bi. Ah,
dama noppé ah deug la ma yaru da allez ba kontane da ba yene ci jam kontane na way la ak bañ ni ak lu lent la wa di ngeen tek mam ñak nga ta non la sa teint bi mi ñone rek la djegg eh wa jaak diwi bu yoni ñew fi ba do len sang da ngeen men da ngeen ni sangu de ma ngina ma ku ñew rek mo ñi servi mam ñay nga ta sa teint bi ni la mel mam ñay man kay xamna ni mom dina yagg ci jaayam diw limay diwo bax sama sul la sama teere fa garam han Je suis venu à Sénégal. Boudé c'est leader ci babé wu luma ci man votre attention s'il vous plaît, ceci est un tout dernier pour les passagers à destination voilà. De notre sur le vol Air Sénégal C201. Pouvez-vous présenter de plus que j'en à la sortie numéro 3 avant fermeture des portes. Les passagers à destination de Mansour sur le vol Air Sénégal C205. Pouvez-vous présenter de plus que j'en à la sortie numéro 3 avant fermeture des portes. Merci. Nama kami ni lagi yang fix. Pat bet pat nyari di tayar. Nama mam jai. Sabah mam jai. Cilo ni mana lain sabah ni. Ini mak kau ni apa mam? Lo. Ini mak jai tak sedih kau ni fix ni tu. Mana lain bunyi kesul lu macam mana? Kau ni bunyi kesul lu macam mana? Ah. Ah, mayor sama saya tu mak. Sama saya tu. Cum. Mamu. À destination de Mansour sur le vol Air Sénégal C205, vous pouvez vous présenter tout de suite à la sortie numéro 3. Les passagers basent Eran, Baïs Fatima, Boudane, Bob Maïaï, Wad Cheikh, à destination de Mansour sur le vol Air Sénégal C205, vous pouvez vous présenter tout de suite à la sortie numéro 3. Kau kalah, ha? Kalah? Kau kalah? Jaga lor. Kau lor? Ha? Bila anda sah? Content na wa xalé yi xam nga sama départ bi rek sama départ bi day wonani carrément jam la paix la wote sénégalais bamay dem ni la paix la wote légi nak sumay ñibi sa xex mën na am na xalé yépp tukki nañ ba paré jënd nañ seeni bagage ñu jaay li leen saf tapatel leen ma ngal la nak buma ñëw di jaay luma saf kuma kenn indi lay problème sama ci lo né sumay indi suma ñëw ci indi sama bagage di jaay luma saf ngir yalla sénégalais yeen nak la am ci lumay wax ñom ñëpp tukki nañ ku deeni nga sa bagage jaay nga lula saf man nak ma ngi dem ak jamm ak salam jaay luma saf suma ñëw buma kenn indi problème dañ ma téré xullo dañ ma téré histoire dañ ma téré té santé
dañ ma téré ubbié ko dañ ma téré wax ay bal dama dañ ma téré détail parce que j'ai pas de temps té ni ñu togué ni la temps passe comme fimné ni fi ñu toll ni réew mi dañ ko pogné té à tout moment mort mën na am wala blessé mort bu amé nak wala blessé luma ci man pour la sen yaay ñaanal luma ci man waaw waaw ya dégg nak sama xarit bé laqut ba am né ko ndax lan nga bëgg té bëgg dé ko mo même ba bay jam man dégguma man dégguma mo xam na ni dégguma même chose idi serve la ne ko mo laqal mo fo ne ko wax ko lan nga bëgg mu ne fu lan nga bëgg fu ne ko non non la même chose votre chose Allahu akbar ya dérissé mon dérissé laaj na fu lan la bëgg fu daan ko ya lettre chose légi nak sénégalais tout wa philippe sama dom la yow mam ndjay sa bo ki di wote da da mam ndjay dera dera mam ndjay noaso qu'est ce que djourou mo no sax deug mam ndjay a destination de Mauritanie lamay def Mauritanie merci la pelagem Istanbul la djou Mam Ndiaye non association xamna la Mauritanie ki dafa djoundé ba dawma Mauritanie ba réssi da xamna mo neex nga la mo neex fimna ma jaay kat yépp dem nañ tukki benn ciow amul ngir yalla ak yoonentou bi dama len ko ñaan ngir dem ni sayyiduna muhammad ma liggéey sama xaaliss ma mom sama xaaliss ma jindé luma saf ma jaayé luma saf bu len may indil ciow bu len may indi problème cheveux yépp lay indi dal yépp lay indi ensemble may indi sac may indi dal may indi ku nekk jaayal lila saf ba may liggéey sama xaaliss wowuma kenn may dag bi wowuma kenn way wuti visa wowuma kenn ngir yalla ak yoonentou bi may len nak jamm ci mam ndjay savon dem na tukki dina yak marché bi dama len avectir jamono ji ñu tok ñi rek la togge ci reew ñi rek la togge xulowuma xexuma rayantawuma xale yi nak mom estay sen trait tang na ñi ngi wax ay bal mais barki allah ji fallu mbacc dotuma tontu kenn ko yalla di bind parce que je pas de temps so xolé sax so xolé tukki sax nga xamni level yi duñu ben level yi duñu ben so xolé tukki di ngeen xamni sen sen yi duñu ben lima sol go fessel momako jaay lima sol lepp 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 li mi ngi don 200 000 lima sol 200 000 sac bi mang ko jindé 90 000 mbaxane bi rek mang ko jindé 20 000 sac bi 90 000 mbaxane bi 20 000 lima sol ni body la slip ma ngi ni gis ngeen slip la and slip ba ngi ni slip bek ki bi rek mang ko jindé 25 000 tubay bi mang ko jindé 100 000 francs kon xam ngeen ne level yi duñu ben tukki duñu ben santé yi duñu ben classique bi du ben te bu may duggé lég vidéo len fi may tok business class mang ko jindé 6 500 000 sañ say duñu fu gett bay la ko yob fu dama ko daggal bu si xalé yi dañuy tukki ñepp xalé buy tukki heure bi du ngeen ko gis man nga la lay dugg abi yob no tudd immédiate lay dugg immédiate laccé len ko mo gëna sét ci avion yi imirit mo level yi duñu benn sanjay duñu benn tax xol len li ma sol xamol len dal li ma sol xol len dal li ma sol dal bi original suma duggé ci avion bi limay jégué na yo li mang ko jindé 25 000 fi la ko jindé ci aéroport bi
carte embarquement lañ mako jaay carte embarquement carte embarquement lañ mako jaay mang ko jindé 25000 leveli duñu ben sañ tay duñu ben tukki duñu ben buma kenn amé fi mam jaay li ngay jaay singom bi may singom 18000 mësna ko gis mang ko jindé 18000 singom bi may yé ci ayna pol bi la ko jindé 18000 ming ni ya dé 18000 allez ñu sopré ñu mëna ñam mauritanie mënon ngeen yam mauritanie ñu sopré yé légui tukki sama len ci digal ya dé singom 18000 la yé ba paré tak petit or ya dé or yalla téré bu ma singom bi ngay laaj damay bañ sama directeur bi dag grefas raw xex la depo ne bari duñu ben sañsay duñu ben ba paré man je suis vulgaire soy voyage ku ne ngay gis ma dem solté ba deux wonni xalé dama am temps suma duggé ci avion bi ni lay son c'est il est connu c'est connu avion bi lay son y a des toubabé y a des refaites y a des toujours nice suma duggé ci avion gis ngeen li ma son lien la mang ko jindé légui ni ci aéroport bi 50000 la ko jindé ci aéroport bi mo ngi ñoxal mom lay sol ni légui mu duggé ci aéroport suma duggé ci biir kon ngeen xamné sañsay duñu pend niveau yi duñu ben yam leen ku leena xam niveau moi je am touti l'argent mom l'argent ya dé ko né xolé li lay parfum wax ya dé c'est qui Dove original tu la connais Dove ok parfum classique il y a des parfums classiques je pars au Sénégal li la li bëgg won néna gis ngeen ya di euro xalé yi bo leen tukké da ngeen naan vêtre envoyé au à compte ya di parler oh coucou mes amours ya di à compte moi je n'ai pas la compte je travaille, je dis le bagage de nos tours de l'idée. Je ne sais pas ton égal. Niveau, il est venu bien. Je ne sais pas ton égal. Si tu es là, tu es. Moi, je suis noble. Regardez, connais. Vous voyez, allez, coup de voyage. Regardez, centenaire, d'un jeune débit. Bimanko, j'ai des filles 25000. Centenaire, l'ingénieur. Allez, centenaire, l'ingénieur. Mon mari, j'ai des filles 25000. Tu m'as dit que tu avais un bébé, mais il a quoi là. Voilà. Chérie, ne voyez-vous ni ben? Allez, pour nous, quelle mère? Hein? Quelle mère est-ce que vous êtes? Dans une forêt, c'est une mère. Quand vous êtes là, c'est la galère. Dans une gare, c'est la thème de mère. Nag, nan, dinga. Mais tu que, mon demain ambiance, mon lit bain, à tout le bain. Moi, je suis ambiance. Ok, c'est. Les deux mamans, ils conseillent. Conseil, qui m'a donné conseil là, d'ac? Hein, que vous m'avez donné conseil, de mon côté. Ndax daf may conseil parce que yag ma jeug jeysa gis ko mu wo ko koy lett ci palace bu meli ko ki lett dina ma conseil amna ko dugg ci commentaire ni fu la lett mi de yok ndax waaw nan fu sa lett de
poudre là nan nañ ma conseil ma def ko conseil djek ni sa gis ko muy let ma ni ki meun na ma ko fay xamane wut conseil bu ma fi ma am conseil bu ba dañuy mbalak rek nak di fo di ambiance sa wax na day def effet mais dañuy fo les gars ma tu ni temps bébé déranger moi dañuy déranger sama lepp day def effet mais légui dañuy ambiance kaf ko xamni neexu ñu la rek déconnecter wala nga bloquer ma pour les sujets ñu mo lu jé day mort wax na day mort ma am blessé mais aduna am solade na lepp trangle la aduna lepp trangle la té ñun ñëpp bénn lañ ñoo bokku nday ñoo bokku baay sama bu lay sétante bëggu da wara tek so wa glace dëng sama doom ji néna kumay sétante bëgguma da wara tek so wa glace ñoo da lay dé mourid mo Imorik mo lay ray imore wo ndaw séré imorik de bu la dalé rek séré xana ay pat ngay dundé sama doom jox na dëkk dé néna ma ñilé bëgg ba bëgg la yomb to li nga wax ni dëkk la dé ñu dama yombul mais nak man bëgguma war na mëna yom parce que man je suis ambiance je suis fasseur ba paré mus nga gis xalé buy tukki di indi premier solo ak deuxième solo ma solo deuxième solo lay ko dédé xam deuxième solo lay solo deuxième solo bu may waja ambarka solo troisième solo né len wax lék ñi may sétan ñi ma sétanagul né len mam jaay solo war na benen solo deuxième solo deuxième solo la solo troisième solo bi après ma taw ko sumay embarquer la solo troisième solo troisième solo fo gisé lit mu rafté na ñetti couleur la def trois couleurs noir jamba il y a des noirs il y a des jaunes il y a des blancs après quand ma atterrir cet avion là je balé banako fa tenako fa jarax yi bu ci ba sama jarax yi fuur yu melni no ma ndi wala jarax neen xalé mam jaay neena solo na deuxième solo solo na deuxième solo leg buñuy waji embarqué ma solo troisième solo bi jaay de port bi la ko jindé man ko jindé 50 000 marque lay solo et niveau yi duñu ya des marques non il y a des marques il y a des marques mama ne solo na xale yu xuna lay neene mo man ka tay nak lima sante lepp go fassal mi ngi nek en face ravin moma santel dem dama fa dem mu def geste bu rafet jaay ma yere valeur 260,000 ma am yo xamni dama koy bay parce que yere dafa cher munuma jël lepp ma may la def geste bu rafet geste bu noble lima sol lepp bu ngeen ko beugé ak mbaxane bi ak lepp bu ngeen ko beugé su ngeen démé ci go fashion di ngeen ko am nit ku bax la nit ku am personnalité la nit ku meuna dalal doomu adama la ba paré man nit bo baxé rek gagné nga ma te go fashion nga ma lima sol lepp moma ko jaay franchement
ma santé. J'ai vraiment changé. J'ai vraiment. Gouffre seulement, on a aéré. Il y a des gouffres. Gouffre seulement, on a aéré. Je me souviens pour gouffre seulement, on a aéré. Je peux vous dire. Donc, si on a fait ça, on a fait ça.
ñu dem embarquement jam ak salam
yalla may ñoo ñu egg ci jamm ak salam ba di gis dara lu ñu ragal tubarkala neena len fi bi mi ngi fi jom ji mi fi am fulu benk personnalité bi mi ngi fi ndax neena la tubarkala bi may dem tay ñu doon départ sama doom ci joy muy faatu bu joy ba paré mané ko da ngay gor gor lu xam nga lan mo tax ngay gor gor ndax man tay may dem di bay sama njabot ginaaw neexuma waye defuma ko ci ngir ñak fayda defuma ko ci ngir ñak personnalité dama ko def ndax ligéeyal len ndax waji bu nek tay sañon na tay bu ko yalla di jël mu ligéeyal njabotam lo xamni tay ay njabotam ñu ko mëna dundé ba nitu len ñak respecté ndax rew mi ñak ci dafa metti bo ñaké lu ne ngay jënk motax waji bu ne war na ligéeyal domam sumay voyage samay dom dañuy joy sumay voyage sama domi dañuy joyo yow mi yaay da ngay am lu la nakari mais juste banex lay don ci yow parce que demo pour taxawalu demo pour def fi ñak fayda demo pour def fi ñak personnalité liguey rek ñak jariñu da xamna ni digënta tabaski bi ak ñi may voyager limu fi génné ci xaaliss ku liguey mono ko ndax famille bëpp ñëpp yaakaar la nga baña tass yaakaaru kenn bu go tass yaakaaru kenn tay ñun ñëpp yow lañ yaakaar ñi bu la yaakaarewul xaru tabaski ñu yalla yaakaare yëre ñi bu la yaakaarewul yëre ñu lay yaakaare lenn lo xamni mën nga leen ko may bañu motalé ko ci seen bop ta tay yalla bu mayé kenn ci famille rek loolu da fay metti may ñaanal képp ko xamni dama bokk ak yow nday ak baay ak kuma ko xamni baay la sikk ak yow ñoko bokk muy benn gëñu yalla bu kenn nekkene yalla na leen yalla may alal yalla na leen yalla sam yalla na leen yalla may alal ba ngeen xol alal mu metté ci xol man nak nit ku baax la man nit ku am personnalité la nit ku xam fima jëm la nit ku bëgg mbokk la ba taxna amana buma démé fimay voyager dama fay toggé ak conscience tranquille ndax lima war lepp def na ko fi may voyager ni buma fa démé ni donte yaguma fa 10 jours lay def mais conscience tranquille lay and parce que tay lima war def boudé ay xoti xoti na ñepp ñima wara jox xaas jox na ñepp amul kuma bayyi nak ci sama tan sama taw yaay ba sama rak ñepp taral na ñepp ba fay bala ma pousser mettre kima yar ba ma tolli tay la dem taral na ko ba paré amul kuma dessel sama fana amul ko xamne rek day tok gis ma dem tukki mune mom de tukki na mi ngi titeru yek ci avion bi te amuñu nangam amul kon man damay sante yalla djulli ci yonent bi xamne man kilifa la sam papa legi momu mujjé ñaanal ñu ne ma yalla bo gis lo ragal non budé man ma la djub ci sama gëñu bi yalla bo gis lo ragal mune ma xalé nga mé jambar nga do xaar ñu wax la dara on damay sante yalla djul ci yonent bi amul kenn ko xamni dama bokk ak yow nday ak bay mu ndaw donte mu ndaw wala mu tuti ñepp la jox barki sayidina muhammad man dama nek nit ko xamni xamuma xottal samay dom dong samay rak dañu am ci kër dañuy sey ku ci nek suma xottale sama dom dama lay xottal say dom sa taw ba sa chat dama koy xottal sa taw ba sa chat dama koy xottal lool la xam lool lañ ma yare motax nit bu joggé pour diranté ak man bak day daan nit bu joggé pour defanté ak man yalla dula may doole yalla amul dara lu mu bay ginnaw fadi ko fimne sama yaay waccio na ngom tabaski ndax jeenal na ko xaar waccio nak sama bay tabaski waccio nak sama bajjan tabaski waccio nak sabbeh tabaski waccio nak kep ko xam dama bok ak yow nday ak bay waccio nak yow tabaski fimne ni xam nga limay wuti jini pour lan la pour man sama liggey bop waccio na ñepp sama fami barke sayidina ko suma deme suma nexe ma teud ci hotel bi gëna seer di lek di naan amul ku koy gis sama fami daan ne xol mi ngi ni tok di lek te amuñu li amul ñun ñepp waccio na ñu ci xalé bu ndaw buy liggéey bo xamni tay yaangi départ pour liggéey way waccio na ñepp xar yepp wër na yew na ko dama joxe ba joxe soppé do go genn dekk bi dem voyage c'est parce que ñewu ko lima bëgg sax jour la ñeen ñaanal ko moy guddu fan ak wër gu yaram ak wër amul kuma bokkal te do lek ci lima yalla may amut xeyna kay da ngay xépp dala lu jamul muy ñak jamul lola ca way may sante ko yalla ndax xamoo lan la def ba am ko
waye jass gi djiruma sama valise ko sama fam ñepp la téral ñepp la téral bala ma départ. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais Thank you.